xam nga ut booy ut askan wi yëpp jox la bopp nit ñi dañuy daw ñu am na ñoo xam ne dañuy daw ci ñëw ci yow ngir ñu bëggaale leen mais du ñoom yow lañ bëgg du sa falu lañ bëgg mais ñoom seen intérêt lañ cay wutaale lii de Papa Gaston waxoon na ko fa muy génn àdduna ndeysaan yàlla na ko yàlla ko yàlla yërëm mu ne Ousmane Sonko ñu ko topp ñëpp bëgguñu ko seen daraja la ñuy wut si ci daraja la ñuy ut am ñoo xam ne tur parce que Ousmane yàlla barkeel am na ñoo xam ne buñ demee ci moom rek am tur am ñoo xam ne buñ demee ci moom am mbooloo am nangam tey bari na ñoo xam ne bi ñuy jege Ousmane lool buñ génnee seen kër yi dem fenn maanaam nit ñi dañuy mel ci ñoom noo xam ne dañ naan lii lan la la preuve Barthélémy waaw mais am na ñu ci doonoon nit pire ñoo xam ne xam nañ ne du ñoom mais Ousmane la ku mel ni soxna Aïda Mbodj fépp fu mu daan dem taxaw bu gisee mbooloo mi di rëg-rëgi moom bu ñëwee toog ci plateau buñ ko invité boo ko laaj naan ko nangam daf naan la coow li lépp Ousmane la ñun buñ ñuy topp buñ ñuy bëgg buñ ñuy jox nangam buñ ñuy defal lii ak lii lépp ñooñu bëgguñu de Ousmane la ñu bëgg effectivement moom it maman Aïda Mbodj yàlla na ko yàlla yëral yàlla na yàlla wéeral ay cëram bu baax mais dafaa ñëwee benn statut boo xam ne moom dafa ñëw nekk yaayu ñëpp te Sénégal xam nga moom Sénégal day wax ni mag bu yaroo ñëpp dañ koy bëgg te moom nit la koo xam ne ñëpp xam nañ dalam xam nañ yëngoom ba ci deer gi mu nekk yombal na ndaw ñu lu bare dëgg yàlla waaye moom it moomoo mu nekk gaynde waalo ndax noonu la tuddee boppam te muy nekk tamit jigéen joo xam ne mën na góor ndax bu fëgg ci taabal ji jotee day fëgg ci taabal ji te nit ku dëggu la tey bu ngeen ko gisee mu uuf ñëpp ne moom mooy yaayu Ousmane Sonko ak ñi mu àndal loolu Ousmane loolu daf ci bari ci parti bi ñoo xam ne ay jàmbaar lañ ñun ñoo xam ne sax yeneen parti lañ yoroon dañoo amoon parti seen parti bopp comme li ma wax léegi maanaam ñi nga xam ne Ousmane lañ àndaloon doon ut daraja wala doon ut booloo wala doon ut nangam boo demee ba mu leer ne mënatut a nekk te yow yaa ngi am sa beneen intérêt li ngay mujj def rek mooy da ngay bàyyi ndax bu fekkee ne yow da nga ne man sëñ Amadou dama koy topp ngir ut daraja ngir ut nangam léegi sëñ Amadou dem na foo xam ne boo fa toogatee boo waxatee leneen mënatoo faa amati daraja ndax affaire ba sës na li ngay def mooy da ngay mujj obligé wàññee ko dem seeti beneen yoon boo jaar te Ousmane dafa nekk nit koo xam ne li ma la wax léegi ci commencement bi borom xam-xam la borom xam-xam la nag xam-xam buñ na xam-xam bul jàpp ne xam-xamu defar réew kese la am wala xam-xamu diine kese la am buñ na xam-xam mooy xam yàlla jagleelul benn doomu aadama mu xam lépp ku dul yonent bi sallallahu alayhi wasallam waaye buñ ne borom xam-xam la mooy lu baree bari lu ñëw rek yow am na loo ca mën a xamee Ousmane yàlla daf ko may ci ñim daan àndal mu bari lu mu ca daan xam mais mu bàyyi ci biir te Ousmane nit ku am valeur la nit ku am dignité la nit la koo xam ne maanaam nit mën naa ñëw taxaw wax ko lu nekk wala def ko lu nekk ci biir moom du la ci tontu mën naa xam la ca biir nag bàyyi la ca biir léegi nag xam nga Sénégal da ngay gis nit ki tooñ la def la lu nekk yow li ñuy bëgg mooy dañ lay pousser pour nga fayu te boo fayoo rek nit ñi attaqué la Sénégal moom buñ la tooñee toogal rek ñu yërëm la waaye bis boo fayoo ñu wujji sottiwaat mbir ma ci yow Ousmane nag gars yi dañ koy tooñ bu baax moom mu toog rek noppi moom est-ce que kon moom du tooñ dañ koy tooñ Ousmane dañ koy tooñ fan nga teg ne moom dañ koy tooñ moom du tooñ parce que képp koo dégg muy génn di wax Ousmane dara maanaam ci waxu bakkanam rek ngay gis ne ci la koy waxee maanaam du la wax di carrément teg baaraamam ci dara ne la lii la ma Ousmane def wax la ne la Ousmane day dama kaa demaloon ngénteem ñëwalut ma sama ngénte dama kaa demaloon ci xewam ñëwalut ma dama kaa xeexalut ma dama kaa defaloon nangam defaluma ko déedéet loolu doo ko ci dégg looy dégg daa faru mënatuma kaa dégg kiiwut ma woowut ma defuma ko nangam maanaam wax joo xam ne toujours da ngay gis ne sa intérêt bopp moo ciy nekk mais doo gis ne intérêt réew mi te Ousmane moom xam na ne moom faluñ ko ngir moom ngir intérêt réew mee tax te Ousmane amul jot Ousmane gis nga bu fi nekkoon fii nii ñi daan ànd ak moom ñëpp ku ko ci woo téléphone mu jël la ku ko ci wax yàlla xam na ne bu boobaa ñu xam ne Ousmane mi narta liggéey parce que nit ki nar a liggéey waroo tal yooyu lii daal la. waa sëñ Ibrahima. est-ce que du li ngeen faral Sonko bëgg ko moo tax fu ngeen toog rek di ko sangal ginnaawam di ko wax ay xeetu baaxam est-ce que du li ngeen faral moom.